والقلم وما يسطرون. ñi sant yàlla bu baax nag di sant ki nga xam ne moo def jëf ju mel nii muy El Hadj Serigne Seck C3S ak sëñ Fall mi nga xam ne moo ko fi nekkal ak ñi ko jàppale ñëpp waaye tamit commission scientifique bi nga xam ne sëñ Khadim Ndiaye moo ko jiite ñoom tam ñu ngi leen di sant seen taxawaay bu rafet. participation jigéen ñi nag dafa mel ne wax dëgg yàlla mi ngi ciy fés ndax xam ngeen ne concours alxuraan yi daan am lépp ci Sénégal ci biir ak ci biti ñoom desuñu ci ginnaaw ñu ngi ci jël ay prix yu baax waaye tam ni ko sëñ Khadim waxee loolu dafa doyut ndax alxuraan ku ko mën a tari da nga ko war a mën a bind te lii ñu def nii rek mooy tax kenn ku nekk delluwaat ca nag lay cosaan mooy bind alxuraan ndax buñ ko bindul woon du agsi fii nii tey kon kii ko mokkal te mënu ko bind nag kooku defe naa ne la mu def dafa des lu bëree bëri moo tax jigéen ñi bi ñu leen ci dugalee nag gis ngeen sama mbokki jigéen ñi toog nga xam ne ñooy commission bi yor loolu topp ci Serigne Khadim Ndiaye commission bi mu jiitee ñu ngi nii taxaw soxna Mariama Jaxate soxna Adja soxna Diop ak soxna Fambaye Niang ñu teewal fi jigéen ñëpp nag mu doon lu nga xam ne encouragé na jigéen ñi ndax dañ ko doon wax sax ci li weesu ne première édition bi dafa néewoon lool deuxième édition bi ñu dem xool gis ci benn jigéen ñu ne ko lii faaw ñu jóg ci ndax wax dëgg yàlla lii mokkal alxuraan ci jigéen léegi bari na bari waay boo xam ci Sénégal te concours yi mi ngi koy wane kon nañ ci def ay yeneen pexe ñu daan ñu dugal ci commission bi ñun tam ñu dem di wër mboolem fu jigéen nekk rek wax la ne lii kat ñëpp ci bokk yem ci lañ daan commencé gis taux bi xaw a gën a jëm ca bu baax ci kanam li ñu amoon daaw bi édition bi weesu élevé na lool bi tam gis ngeen am nañ ci 30 yu tege fanweer yu topp te ñoom ñëpp macha allah ay jàmbaar lañ comme ni ko sëñ Khadim waxee gën a jàmbaar dafa am rek waaye ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ kon ñuy wax ne jigéen ñi tamit nañu góorgóorlu ci loolu ndax sëñ Khadim wax na ne lii yaatal la waaye du sos wala du yeesalaat waaw lu am solo la kàddu gu am solo du yeesalaat ci Sénégal ndax fekk nañ fi ay kaamil taarix war nañu ko soriwul sax nag fii ci Touba rek boo ñëwee fekk fi kaamil boo xam ne soxna Maymunatu al Kubra moo ko bind moom Serigne Touba ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne bind nañ fi ay kaamil kon loolu dañ ko war a yaatal kon ñoom ñii des ci seen njiit El Hadj Serigne ak ñi mu àndal yaatal bi moom def naa fës na bu baax a baax romb na góor ñi léegi mi ngi ci jigéen ñi ñu ci sant yàlla bu baax da ci woon ñëpp nag kenn ku nekk rek fa nga nekk del jéem di def li nga xam ne mooy li jaadu mooy alxuraan ku ko mokkal da nga ko war a mën bind kon ma yemale sama kàddu foofu anta bi ni'mati rabbika bi majnun